ne ngi ànd ak Xelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Xelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. fu ñuy tàmbalee faslun mu ne faslun lii ak taqala la fi tahaara ci laab mu ne kon faslun bi moo lay jàngal maanaam lu jëm ci wàllu laab nag lu am solo la loo tax mu ne faslun lii ak taqala la fi tahaarati ci laab mu ne inna tahaarata naka laab wajabat war na la deenaa fi ñun ngiru imam Malik mu ne zikran ngir tuddug alquran wa sunnatan ak sunna wa ijmaan ak dëppoog woroom xam-xam yi sabat sax na mu ne laabkat maanaam lu war la fi ñun ngiru imam Malik bu ne la day naa rek ngiru imam Malik la ci namm laabkat maanaam waajib la maanaam lu war la lu munta ñàkk la fi ñun ngiru imam Malik ndax alquranul karim tudd na ko lu bare bari moom laab sunna tamit noonu waaye waroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne saxal nañ ne laab waaleykum salaam laab lu munta ñàkk la kon laab lu munta ñàkk la ndax nit munta jékki-jékki rek di julli wala di jàng alquran wala yu mel noonu te jàppul kon laab maanaam waajib la maanaam lu war la lu munta ñàkk la moo tax mu ne taarikuha aji bàyyi laab bi xayri uzrin ci dul ngànt xoqila xelof na ko yoqutalu kon des na ko rey addan rayub gëtën duuna kufrin ci ludul rayub kéefër faaqila amal xel maanaam xelul mu ne koo xam ne dafa bàyyi laab moo ki bàyyi julli ñoo yam rek koo xam ne dafa bàyyi laab maanaam bu ko jàpp wareedu dem jàppi maanaam du def loolu kon kooku du def loolu ci lu benn ngànt maanaam amul benn ngànt lu tax mu war a ne du jàpp kon kooku maanaam lees koy rey moom it li yabaate maanaam mooy rey rek waaye buñ koy rey nag duñ ko rey gëtën duñ jàpp ne ab yéefar lañuy rey maanaam dañuy jàpp ne ab jullit lañuy rey xanaa dafa xaw a ak njullitam dafa xaw a galli guuse rek waaye buñ koy rey daal dañuy jàpp ne ab jullit lañuy rey comme ni ko jàngi woon ca ci kooku noonu maanaam ne woon julli lu war la waaye dafa taayal ci ne maanaam moom du ko def ci lii benn ngànt bañ aate ci moom ab aate moo kii ñoo yem rek kii ab jullit la waaye nag ak jullitam moo xaw a gallu guuse rek loolu tax ma taariku aji bàyyi laab bi xayri uzrin ci lu ngànt xoqala xelof na ko yuqtalu des na ko rey addan rey bëtën duuna kufrin ci lu rey kéefër faaqila xelul mu ne isi ngir asalaatu jullikat laa tatimmu du mën a mat abadan faw illa biha ndere moom laab
bada feeñ na wujubu waram nga xattan ci lu dog ci lu amul benn sikki sàkk mu ne na nga xam ne kat julli moom balaa mën a man rek maanaam julli du man mukk lu dul laab kon julli ci laab lay amee maanaam jàpp ba sell waaye kenn du xafar rek jóge fee rek commencé kàbbar commencé julli déedéet kenn du xafar rek ñëw liqaam kàbbar rek commencé sa julli déedéet waaleykum salaam kon da nga war a jàpp ba sellu su ko defee door a ñëw kon laab maanaam lu war la lu muta ñàkk la kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax kon laab lu muta ñàkk la waaye tamit lu mata bàyyi xel bu baax a baax a baax woo tax mu ne isi ngir salaatu julli la tatimmo du mat abada faw ila bihe ndere moom laab mu ne wujubu wala balaa feeña wujubu ak waram xottaan ci lu dog maanaam ci lu amul benn wuute ci lu amul benn sikk sàkka kon xam naa mën nañoo teg foofu suñ baaraam ci dars beneen yóbbe incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf Elcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru Elcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey